bu leen fàtte abonné te bës ci cloche bi ndax lu ñu dugal ngeen mën cee jot insha allah. dama bëggoon a bàyyi déjà bi doon nañ discours waaye xam naa du ma ko lii mais même parole bés dama ko bëggoon sax bàyyi parce que liñ fi war a wax wax nañ ko ba pare te xam nga sama turandoo di borom xam-xam bu mag ndeysaan ci Tiwaawan daf ma mës a wax daf may wax benn wax buy ñëw lu baree bari waaw boor boobu xam nañ ko lool El Hadj Moustapha Sène daf may wax ni fekkee lislaam moo la ñor yow yàlla moo la ñor fu ñu jaamoo yàlla da ngay bëgg waaye nag fekkee sa bopp moo la ñor yow boo jiitewul rek doo bëgg boo jiitewul julli gi rek foog nga critiquer jàkka jeeg lu ne waaye fekkee yàlla moo la ñor fu ñu jaamoo yàlla da ngay bëgg alhamdulilah kon daanaka liñ fi wax yëpp rawatina nan la nit di waxee après ba monsieur Top waxee ba pare macha allah ku yàlla baaxee lañ loolu moom Kolda ñëpp xam nañ ko dafa wax ba pare sëñ Mamoun ne ma man de sëñ Moustapha xam naa li ma waroon wax dama koy bàyyi ndax man li ma waroon wax ba moom wax na ko de ma rek waaye foog nga barkeelu ci rek macha allah loolu yàlla dalika fadlullahi yutihi man yasha yàlla moo yor lool di ko jox ku ko neex li lay noppal mooy fu yàlla def ngëneelam rek nga ne ko yàlla big naa ci de bu ko defee mu jox la ndax kii xam loolu mooy ki nga xam ni xam na ni yàlla am na dara lu am solo la nga xam ni yàlla am na dara koo dégg fu mu déggee dara rek weddi ko mooy dafa moom xamul moom yàlla mayu ko dara moo tax mu jàpp ne yàlla amul dara bu nga buñ ay nekkee daara léegi dafa neex mais bu njëkk daara yi dañ daan jiiroo di jiiroo ay añ ak reer ak yëpp bu dee guddi tey ñuy jiiroo yàlla buñ doon cerey ndawal buñ dugalee tey suñ loxo yow nga dank cere génne am ku jël benn suuxu yàpp génne am ko xam ba mu dugalee loxom ci bool bi dafa wër bool bi guddi la nekk lëndëm foofu temps yi ay courant amul dugal ci bool bi loxoom génne daan ni bool bi amul dara il a raison ndax moom gisul dara ci bool bi moom mën na wax bool bi amul dara waaye ñun ñi fekk ci bool bi dara duñu wax bool bi amul dara ñi nga xam ne yàlla am na lu mu leen jox duñu wax mukk yàlla mënul nangam. pour waxtaan ñaar nit c'est très rare nga dégg leen tey ñuy fësal lu bëree bëri ci mbooloo lu dul ñi ciy dem ba dañoo dem ba sës muy koo xam ne nag ku baax la gis ngeen ko buñ ko nee 10 heures fii la ko 10 heures di fekk te tant que jotaay bi jeexul di jóg yàlla na ko yàlla fay ngeen ñaanal ko bu baax a baax mi ngi fii Kolda diggante Kolda ak Touba wax dëgg yàlla ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax alhamdulilah. inspecteur maa ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf yow moom sa teewaay ak activité yu bëri jàpp naa heure bi sax di nga fekk nga ñaan gànt waaye alhamdulilah conseil yi tamit dégg nañ ko di santaan iyaa bu baax a baax moom tam depuis ñu xamante daaw ba léegi daanaka fu ñu toll ñu ngi diggante lu bëree bëri te lu jëm ci école bi lay doon muy nit bu oyof la nit ko baax la mais di beral cant la parents d'élèves yi bu ñu ubbi woon école ku ubbi école te amoo kenn ku la jox sa doom jàng da ngay tëjaat amoo ko jàngal da ngay tëjaat moo tax ñu leen sant bu baax a baax yéen parents d'élèves yi ci confiance bi ngeen am ci ñu tax xamu leen ñu lii bu doon Thiès waa Thiès yëpp daw ñëw du bett kenn Thiès parce que ñooñu xam nañ ñu mais yéen da ngeen jékki-jékki rek gis benn waaye mu ñëw dem ak dikk xamu leen ko mais surtout ñi nga xam ne ñoo fi njëkk indi seen doom muy 16 personnes 16 élèves yooyu nekk CE1 tey waaye danañ faral di wax ni ñi nga xam ne dañoo réticent woon wax nañ dëgg parce que wóorul waaw am na sax benn parent d'élève bu ma ko mës a wax ne ma dañuy école privée dañuy nax rek tamit dëgg ndeysaan malheureusement waaye nag ñi nga xam ne xawoon nañ am réticence ba ñëwuñu woon jàpp naa bu demee tuuti dina rëcc bu baax a baax ndax ngeen baal du pour dara tax walakin dañ koy dugal rek fa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis dañ koy dugal ci sens boobu rek ñun dañuy liggéey te kafuñu moo tax léeg-léeg sax nga gis tey mu am benn tiraillement yu xaw a dëgër diggante administration ak yenn parents d'élèves ndax ñoom comprendre ñu ñii dañuy liggéey comprendre ñu dañoo sérieux ci li ñuy def mbir yi amul fo ku nekk li nga def rek résultat boobu ngay am amul secret adduna bi ku nekk li nga def résultat boobu nga loolu côté boobu yàlla daf cee mont amul tey mënu ñaan amul jàng faate amul dara ku jàng da ngay am xam-xam ku jàngul du am xam-xam ak foo mën a jóge foo mën a doon xam-xam xamul ay sant ak i raas ak i xeet ku jàng rek xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon innamal ilmu bit-ta'allum ku bëgg a jàng ku bëgg a xam-xam da ngay jàng ñun dañuy liggéey yàlla xam na ko xëy na mooy matewu ko parce que wéeruwuñ fenn lépp suñu poste lay jóge wéeruwuñ fenn luñ fi def ak lu mu yéeme suñu poste la jóge wéeruwuñ fenn loolu xëy na moo tax mooy dana xaw di sooxe léeg-léeg waaye malgré tout ça
xale yi danañ fexe ba teg leen conditions yu mucc ay fee ñu nekk ñu ciy sant ñoom monsieur Cissé monsieur Diallo mii soxnaam nekk nii ñu ngi leen nuyu bu baax maire ñoom ñu ngi xam ñooñu fa yaatal luye ñu foofu boo fa demee xam ne tey benn cadre gënu ko normal ci cadre yi élèves di nekk fu ñu wax dañoo bëgg fu ñu nekk mooy fu ñu moomal suñu bopp ñuy sant parents d'élèves bi nga xam ne daf ñuy sàkku ne moom yooyu noonu gu yem nekku ci bu ko fi kenn tudd nekku fi sax tey moo ñu may terrain boobu waaye bu ñuy wax fu ñu nekk fu ñu moomal suñu bopp moo tax waaye ñun nit li muy demee rek mooy ni mu mel ñun niñ mel mooy ngeen baal ñu nag mais leeral kese tax du ñuy caaxaan ci dara du ñu fa lu ñuy def dañ koy def ak sérieux wala ñu bàyyi ko benn paa dafa mos a ñëw fële ñu dëkk Thiès fi ma dëkk Thiès daara la kii xam na foofu la dëkk ñoo fa nekkandoo ñu ñëpp fi ñu dëkk Thiès daara ñu nag xale yi ñoo dëkk ñooy tëddandoo ñooy lekkandoo ñooy yeewandoo ñu la xale yi ñoo dëkk mais boo fa ñëwoon yàlla na yàlla rasul bu la waxul toogal doo toog pourtant daara la benn paa dafa ñëw toog ñu waxtaan ba mu yàgg sëtam dafa nekk mokkal na alquran na sax mu ne ma Moussa jërëjëf ndax mënoon nga jël xale yi loolu lañ miin dugal leen ci benn ngunu waaye indi leen fi R+2 tabax kër ba mel ni nga def ko daara dugal fa xale mënoon nga leen a yóbbu fenn def leen ci ngunu waaye day loolu la miin a gis waaye ñun fi ñu bëgg a dugal xale yi ñun dañoo gëm ni képp kuy jàng rawatina ngay jàng lu gëm ci diine yaa war a gën a tedd ñëpp ñun loolu lañ gëm te tant que ñu ngi koy mën dañ koy fësal goroo ñee kenn qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladina amanu li fi yàlla def yëpp muy lu baax pour ñi jublu yàlla ñoo ko moom ñu jublu yàlla ñoo moom loolu benn kilifa gu mag ci Touba bi ma ko mosee ziyaara ngeen baal ma sax wan ko benn oto bu ma mosoon jënd ziyaara ko daan ko ñaanal ma ci li ma wax mooy yéene ko gën a mérité ndax di ngeen ci def lu baax am na ñeneen ñu koy te defuñu ci lu baax loolu foog tey ñi nga xam dañuy jëm ci lu baax ñu nangu loolu gëm loolu xam ne li yàlla di joxe ñoom ñoo ci gën a yey bu kenn jël xale yi jàng diine wala yi jàng lu mel di leen dugal ci ay ngunoo xalaatuñ ko ñun buñ ko demoon ba mënuñu dañuy bàyyi ñu xam ne mënuñu yooyu ñu ciy bàyyi xel baax a baax may sant tey collègues yi fi nekk yëpp ci turu monsieur Top jaar ci moom sant ñi fi teew ñëpp ñu nekk buuna ak ñi nekk beneen école bu ma limee rek damay juum ngeen jéggal ma loolu di sant sunu dëkkandoo yi ci wàllu école waa Bantangel di leen sant ñoom tam bu baax a baax di sant samay élèves yooyu ñëw depuis démb nekk fi di ñu jàppale ci liggéey bi mais di beral cant ñi nga xam te ñoo may jàppale ci liggéey bi di ko tàmbalee ci Oustaz Seck Baye Diaw Seck monsieur Diouf monsieur Sabali ak Oustaz Camara Oustaz Bayo ak soxna si di soxna su tedd su taaru si soxna Ndeye Fatou ñu ngi leen di sant bu baax a baax xamul tax nga liggéey bii ni ñu fiy def jarul ñu koy wax ñëpp xam nañ benn nit mënu ko waaye bu fekkee defee nañ ko nii mu am réussite bi mooy xam ne am nañu ci jàpp am nañu ci jàpp côté ci wàllu gu bare ba loo am peut être ay moyens di gën a mën a génne xaar teg ci table te moo tey ñu wóor ko mel ni monsieur Seck xam ni da ngay dem ba lépp moom boo ko kii tey wóor naa ko dégg ko lu ne. xam nga tey am nañu fi jub ba ñëpp di yéemu jub gi jub ñoo siiw waaye ak a bëri ñu jub ci Sénégal ak a bëri ñu baax juste mbay mi fi jógee nii léegi dañuy waxtaan benn bis leewan ni Sénégal bëri na ay sang lool sax bu kenn découragé juste mbay benn dañuy waxtaan mu ni ma benn bis dama nekk ak sama soxna ñu nekk kër ga ba mu yàgg rek ci clim bi courant coupé sama xel nay yar ci prisonnier yi ma defal mandat de dépôt tey xam ne mënut a ñàkk ndax moom dafa daara la du may wax loolu ngeen baal ma yéen ñi nga xam xëy na yàlla def mosu leen jaar daara wala noonu xëy na sax damaa nga ko weesul waaye alquran képp koo gis tey ñu ko fiy coow ci jub ci leneen dafa dem daara ji wala mu jaar fa foofu am na lenn lu ko laal ci daara alquran day raxas nit jàng diine day raxas nit moo tax André Malraux benn ministre la woon ministre de la culture bu France daan na wax naan le 21e siècle sera spirituel ou ne sera pas bu nemeetee ba jamono moom gisoon na ko ñooñu yàlla may ak xóot xel mu xóot la demoon bu demoon ba jamono ju ñu nekk tey foog tey ñëpp tey dem jublu ci diine pour mën a nekk ci yoon wala jamono ji yàqu ou ne sera pas wala tey mu yàqu ñu fi nekk mais mel ni nekkuñu fi foog tey ñu dellu ci suñuy valeur foog
tey li ñuy def li ñuy waxtaane di ko kii mu doon tey lu ñu gëm def ko sunu doom yi loolu foog ñu ciy bàyyi xel te loolu dara njëkku ci day nga jàngal sa doom école bi xam nga yàlla day faral di wax ni mooy aay bi yéen solo solo njëkk a jot mu naan ko iqra demal jàngi waaye monsieur Top ba tey jii ñuy wax ak yow yàlla waxul lan la ñuy jàng yàlla di iqra monsieur Diallo APR maa ngi lay ziar demal nga jàngi loolu verbe la ak sujet waaye ba léegi amul complément loolu bu ko arab defee mooy day généraliser jàngal lépp julli dañ leen a sant nan jàngal lépp julli warta am fu muy yemale boppam iqra na ngay jàng lu may jàng inspecteur léegi waxul amul ma xool lan lay jàng ba léegi waxu ko waaye dafa la tënk na yàlla tax nag bismi rabbika li ngay jàng na yàlla tax boobu ci nga koy mën a jëriñoo moo tax école bi dañuy jàng arabe en tant que langue am na école yoo xam boo fa demee arabe kese la ñuy jàng man ci école yi mel noonu laa jàngee woon am na école bi dañuy jàng français en tant que langue boo demee tey école ñoom madame Cissé yi français kese la ñuy jàng yeneen dañuy tàqale rek boo demee tey école bi dañuy jàng alquran am na tey foo xam boo fa demee comme daara jëjëjëf alquran kese la ñuy jàng école bi tey dañuy jàng diine fiqh tawhid hadith am na école yoo xam boo fa demee loolu kese la ñuy jàng kon école dañuy jàng ñeenti école la ci benn école teg ko rek ci yonent li yàlla waxoon ne na ngeen jàngi lépp na ngeen jàngi ñun foofu lañ bëgg a teg suñu tànk ak anglais teg ci ak anglais kon ñu gën a bàyyi xel loolu xam ni pour mbir mi dox nag parents d'élèves yi ñu ngi leen sant leen gën a waaye pour mu dox fa ngeen jàpp ci élève bi am na loo xam ni kër ga lañ ko ci mën a saytoo dinañ internat bee ci Thiès duñu nangoo jël externat kuy jàng di wàcc ci ñibbi parce que ñun dañoo bëgg a maîtriser xale bi ci heure am yëpp fu mu nekk fu mu toll nekk ak ñun kooku du ñuy jaaxal mais xale bi nga xam ne tey day dem seen kër di ñëwaat day naqaree contrôle fekkee parents d'élèves bi farluwul ko waa école bi ñu farloo léegi xale boo xam ni day koy jox exercice mu dem parent defal ko loolu baaxul da ngay jàngal xale bi tricherie te da nga koy jàngal tayal ba ko mu jéemal boppam mu ñëwee waa école bi li jënti koog moom mais bu ko defal yooyu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax xale yi di bañ di tardé ñu leen di waajal bu baax a baax xam ni incha allah ñun de lépp suñu côté moom duñu sooxe lépp luñ ci mën duñ ci xaar dara yéen itam li ngeen war a def tamit seen côté yi itam ngeen def ñu xam ne yéen solo sam doon wax naan sàkku xam-xam moom farata la lii farata nag mooy li nga xam ne mënu cee ñàkk waaye l'islam dañoo sant ñun ñu am xam-xam ci côté yépp de Victor Hugo doon na wax tamit naan éduquer son enfant c'est sauver l'humanité koo yar xale rek daanaka tey sauver nga ko xëy na kàddu yu laaj bëggoon a kii rek monsieur Top di la sant di la gërëm yow mi wax ci turu jàngalekat yi monsieur Ba moom da wax ci turu jàngalekat yi mais ñu turu tamit ñi fi nekk dëgg la jàngalekat yi ñu gën a bàyyi xel responsabilité bi nekk si ñoom damay faral di nettali benn histoire bu daloon benn jàngalekat temps yi nga xam ne al dawla abbasiya bi fi abbasi di nekkee xam ne boobu l'islam moo doon atte adduna bi dafa am benn xale al xalifatu al ma'mun dafa nekkoon xale dem di jàngi bi muy jàng nag jàngalekat bi daf ko mos a dóor da koo xooloon nekkoon mu dóor ko dóor yi metti xale bi ne ko lu ma def lu tax nga may dóor faale wu ko man ko noppil gëdd ko xale bi nekkee noonu nekk après 20 ans ñaar fukki at bàyyam gaañu moom mu doon nguur gi doon xalifa lim njëkk a def bis bi mu toogee la convoqué jàngalekat bi ko dóoroon mu ñëw yàgg na koo laaj tax nga ma doon dóor defoo dara mu laaj ko tey lan moo tax tey nga dóoroon ma def te def xala woon dara jàngalekat dafa ree ne ko fàttewoo ko mu ne ko déedéet fàttewoo ko te tey di nga wax lan moo tax nga dóoroon ma kii tey mooy l'homme le plus puissant au monde daanaka jamono jooju jàngalkat bi ne ko sa jàngale man maa la doon jàngal te dama la bëggoon a jàngal benn leçon mooy dama bëgg nga xam ni ku ñuy tont du fàtte ku ñuy tont du fàtte ñi yor xale yi ñu fexe tey ba bañ a tey di fo ci nit ñuy jàngale xale yi xam ñooy avocat yi jàngalekat yi boo ñuy taxaw xam nan jàngalekat yi jàngale ak jàngalekat yi fo yëpp xam nan ko nga bàyyi xool xam ne loo leen def duñ ko fàtteel la léeg-léeg nga fiy tooñ nit di ko bundu xataal di ko xatal ci dëkk bi te xamoo ne dans quelques mois mën na doon sa kilifa loolu yu jar a bàyyi xel la maa ngi jégalu bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla naroon naa sax ma passé de cette parole waaye comme dañ ñi mënta ñàkk moo tax ñu bàyyi discours bi waaye kon seen monsieur Top dana xam ni dégg na français waaye ñun dégg na arab. C'est un honneur pour moi de représenter les parents d'élèves ici aujourd'hui et de prendre la parole devant cette auguste assemblée. Vraiment, nous nous félicitons de ce qu'on vient de voir, les prestations des élèves devant nous ici.
Donc, ceci démontre le travail remarquable qui est en train d'être fait dans cette école-là. Nous exhortons les parents à continuer à épauler ces enfants pour qu'ils puissent avoir le savoir dont on voudrait qu'ils aient dans le futur. Parce qu'ils l'ont dit ici, on ne peut pas prospérer sans connaissance. Donc vraiment merci. On vient de me désigner comme représentant des parents d'élèves ici pour prendre la parole. Je n'étais pas préparé à ça, mais vraiment c'est la première année que j'ai amené un enfant dans cette école. Je suis dans le privé depuis longtemps, mais je me rends compte que c'est des gens qui sont travailleurs, qui sont à côté des parents, qui à chaque fois qu'il y a quelque chose qui doit se passer à l'école, ils donnent des informations. Ils donnent des informations à temps. Ils continuent de les donner aux parents. Vraiment, ils sont dynamiques, travailleurs, et on les encourage. Et c'est pas facile d'avoir une école dans laquelle on apprend toutes ces trois langues, le français, l'anglais et l'arabe, et le Coran aussi. Vraiment, parents d'élèves que nous sommes, faisons tout pour que cette école aille de l'avant. Ils sont à leur 3e année. Ils nous ont dit qu'ils ont un problème de lieu, là où l'école doit être, ici à Kolda. Donc, que chacun nous aide à permettre à Al-Azhar de prospérer à Kolda. Merci beaucoup. J'ai pris la parole pour remercier tout le monde. À l'endroit, d'abord, notre reconnaissance à l'endroit du marabout pour tous les efforts qu'il fait. À l'endroit de l'Institut qui promeut vraiment le développement intégral de l'enfant par l'enseignement arabo-islamique, mais également par, nous le voyons, une ouverture qui intègre même l'anglais. Pour vous dire que l'Institut est avant-gardiste. Et c'est extrêmement important. Les prestations des élèves montrent à suffisance la qualité des enseignements dispensés. Nous voudrions vous en remercier, vous féliciter, vous encourager. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Seynab Diallo. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Mam Sureba. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Ousmane Sarr. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Sana Cissé. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Mohamed Rassoul Diallo. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Lami Baz. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Bonjour, je m'appelle Boukar Seribali. Je suis en classe de CP à l'Institut Al-Azhar de Kolda. Pour ma petite sœur, pour ma petite sœur, pour ma petite sœur, je vais chercher des fleurs de toutes les plats et j'en ferai un beau bouquet tout vert pour te dire joyeux anniversaire bébé S, joyeux anniversaire bébé S. Joyeux anniversaire bébé S alors. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها أركان الإيمان عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه في حديث جبريل يا محمد أخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت رواه مسلم صفقوا الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم تكبير تكبير بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم صدق الله العظيم تكبير الخروج من المسجد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج أحدكم من المسجد فليقل اللهم إني أسألك
من فضلك رواه أبو داود. رواه أبو داود ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا هامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة صدق الله العظيم. I am a student in Institut Al-Azhar from Kolda. Good morning. My name is Seynab Diallo. I am a student. maa ngi wax ci turu délégué de quartier Mamadou Dian Sow empêché ci turam lay wax di kontaan ci institut franco-arabe Al-Azhar seen teewaay ci biir quartier Bantangel ndax mën nañu ne ñun ñoo am chance ñun quartier Bantangel bi abrité institut franco-arabe Al-Azhar li fi jot a am te ñu gis ko xale yi wax ko def ko loolu li tubaab di wax ça se passe de commentaire li ñu fi jot a def loolu wone na ne liggéey bi équipe pédagogique bi di def ci ñoom lu am solo la lu am maanaa la te nun waa Bantangel nun de amul lenn lu ñuy def lu dul ñaanal leen lenn rek la ñuy jooytu Bantangel amul espace bii nga xam ne moom la institut franco-arabe bëgg am waaye espace boobu bu amoon Bantangel du ñu jóge ci quartier bi mu di dem feneen waaye nag sant yàlla bi ñu tàmbalee seen activité fii ci biir quartier Bantangel ndax ci taalifu école franco-arabe Al-Azhar Bantangel dana bokk ci premier quartier bi abrité école bi loolu rek doy na ndam lii ñu def ci xale yi nag loolu war na ubbi boppu parents élèves yi maa ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu jàpp ci école bi ndax wax dëgg yàlla
man de li fi am de li ma fi jot de gis ko doy na ma te loolu doy na xel képp kuy jullit te di wax dëgg pour wax ak auditoire bi nekk fi musidɓe julɓe babaɓe élewɓe nene élewɓe ko tawtora e jonde nde ɗo mairie Kolda faade e waɗande sukaɓe ɓe fet maɓɓe hande fendane maɓɓe o mi sikki ko jiiɗen ɗo ko nanɗen ɗo ko ɗum yawri pillari sukaɓe ɓe ko kaaliɗo e français kaaliɗo e arabe kaaliɗo e anglais cukaloñ no koñɗo ni ɗum holliri ho jande ko ɓe janggata ko jande haqiqa tigi wonɗo ɗum noon enenin jaara équipe pédagogique joguiɗo ɓe o eneni ɓe ñagano enen ɓe du'ano enen du'ano kadi école franco arabe al azhar no Allah nabru école o yeeso kala moyen mbo ɓe paala heɓde mbawoɗo ɓe nabrude yeeso yo Allah faw ɗum e juuɗe maɓɓe enen parents élève ɓe ko enen poti tinnade mbakkiloɗen nangen ha tiiɗa par ce que haajoɗi woodi gonɓe ɗo nder quartier ɗo ɗi waɗi ɓerɗe ɗiɗi est ce que no minab walla wona no minab est ce que no minab ɓiɗɗon walla wona minab kono noon mi sikku enen garɓe tawa ɗoɓe enen mbawi saktude kabaru o enen mbawi haalande heɗiriɓe ɓe ɓe ganduɗa ɗinin haajo ɗi mbaɗi jeddi o école o darde muɗum nde ko ni woniri ɗo awa yimɓe ɓe no tinno mbakkilo tinnano sukaɓe mumen ɓe tinnano leydi mumen ndi saabu si en tinnima sukaɓe meɗen ɓe janggi keeɓi gandal ɗum ko nabra yeeso quartier o nabra yeeso leydi ndi tinnoɗen noon mbakkile ɗen ɗum yaara yeeso sant it te encouragé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak ñoom di leen di jàngal mais sant bu baax it encouragé ñi nga xam ne ñooy seeni waajur parce que ñoom ñoo leen di teete ñoom ñoo leen tànnal institut Al Azhar pour ñu mën faa dem sàkku ji xam-xam foofa kon lépp lu ñu fa am ndokkee leen da cay war mais sant waajur yi nga xam ne ñoom ñoo am xelu googu di waxit ne cérémonie bu mel ni bu amee bu ñu invité institution bi di inspection d'académie bu Kolda bu kilifa gi waxee rek li waroon mooy dañuy doyloo kàddu yooyu ndax noonu la ñuy liggéeyee mais bi muy dem bàyyi na fi ne mën naa jël kàddu dolliwaat loolu rek moo waral ñu jëlaat kàddu pour dolliwaat dolli ca la mu jotoon a wax Oustaz Moustapha du lu bees ñuy fàttali ne école privée état bu Sénégal daf ko fonk bu mu manti doon mën na nekk bu française mais mën na nekk bu arabe mën na nekk bu arabe boo xam ne dafay ŋarale ni franco arabe fonk gim ko fonk moo tax ci ministère bi nga xam ne mooy saytu lépp lu aju ci jàng ak jàngale ci Sénégal mu utal ko fa banqaas goo xam ne moo koy saytu banqaas boobu it wàcc ci suuf ba am ci inspection académie bureau yoo xam ne ñoom ñooy saytu lépp luy enseignement privé yaa junj na ko sànq mu nekk initiative privée bu ñu waxee initiative privée
mooy loo xam ne daf fi nekk di liggéey ci Sénégal mais bokk ci li nga xam ne dafay doxal Sénégal ne du moomeelu nguuru Sénégal kon loolu dafay laaj am nuñ ko organiser organisation bi la say jiitu bokk na ci ñu xam ne ay xale yu ndaw ñoo fa nekk wala boog ñoo fay tàmbali ndax mën na màgg ba romb école élémentaire mën na màgg ba dem moyen mën na màgg ba dem secondaire mën na màgg yàlla barkeel ko ba mu doon université ndax Azhar ci teraanga gi nga xam ne yàlla may na ko ñi ko sos màgg na ba ma nga ca dirasaatul ulia kon bii it ci tànk yooyu la jaar ñu am yéene ak ay ñaan yu rafet pour mu yegg foofu mais su boobaa li nga xam ne moom mooy coslaay gi fondement bi nañ fexe mu dëgër li koy dëgëral mooy mu wàccoog yoon yaa junj na ko sànq tudd na fi ay texte yoo xam ne ñoom ñoo organiser lépp luy enseignement privé moo xam enseignement privé général la wala formation professionnelle. Nous sommes des collègues qui partagent le même établissement que Oustaz Moustapha Kay, que nous connaissons bien. Pour témoignage face aux responsables et aux représentants du Khalif, nous vous dirons que vous avez un fervent talibé dans son travail. Vous avez un professeur émérite, courageux, qui défend sa conviction. Il est correct, il est sincère. De la même manière que sa dame, que nous avons connue presque il y a 10 ou 14 ans dans le syndicalisme. Aujourd'hui, si nous avons beaucoup d'acquis, c'est parce que hier, nous avons affronté des combats. Ici au CM2 ou bien dans les autres établissements. Ce que nous réunit aujourd'hui, cette cérémonie de remise de diplôme ou bien une cérémonie d'excellence. En Wolof, on nous dit nit doo ko xeebal ñett doo ko xeebal soxlaam doo ko xeebal kilifaam doo ko xeebal bësam ñett yi boo ko xeebaleeg nit du ngeen sore. L'autre chose, je l'adresse aux Koldois, de natifs Koldois, parce que nous aussi nous sommes des Koldois, mais de conviction et d'adoption. Nous sommes venus pour servir ici à Kolda presque 10 à 14 ans. Je vous demande d'être plus ouverts par rapport à ces jeunes Sénégalais pétris de valeurs qui viennent pour la formation, l'éducation, l'orientation de nos chers citoyens sénégalais ici Koldois. Il faut les ouvrir la main, il faut les ouvrir la porte parce que c'est des Sénégalais sérieux de bon teint et qui peuvent faire de ces jeunes Koldois demain de futurs responsables et des dirigeants pour ce pays-là. À l'image de Oustaz Kay. Donc, ce qui nous réunit, chers parents, prenez toute l'entière responsabilité par rapport aux enfants. Le bonheur du Sénégal et de notre nation viendra de ces enfants-là. Si ces enfants sont allés très tôt à l'école, une école qui est un centre d'orientation et d'excellence, qui va former demain de futurs cadres de notre pays. Donc, buñ leen def ngeen baal ñu comme ay xar di leen lekk ñuy naan te yaruñu leen. Le vrai orphelin, c'est pas celui qui a perdu son papa ou sa maman, mais le vrai orphelin, c'est celui qui a perdu l'éducation, qui a perdu le savoir. Xale bi ñàkk yar ak jàng kooku dëgg-dëgg mooy jirim. Xale bi ñàkk handicap mooy xale bi ñu orienté wul mais du ko ñàkk jër.
ki ñàkk diine ñàkk moo gën a metti ki ñàkk cër soo ko defee kon oustaz lii mu ñu indil c'est un cadeau du ciel ñun ñëpp nañ ci jàpp te yéen parents yi toog fii am fi seeni élèves mën ngeen rassurer loolu xale yi ñuy jàngal bu ngeen demee seen kër kenn gënu leen fa comportement yéen seen papa yi xam ngeen xale yi wan nañ leen yar bu ngeen leen joxul yéen seen yaay yi xam ngeen ne xale yi wan nañ leen yar bu ngeen leen joxul kon ka leen ko jox ngeen gën ko bàyyi xel kon nag suñu bëggee Kolda dox nañ investir ci xale yi suñu bëggee réew mi dox nañ investir ci xale yi suñu bëggee réew mi naat nañ jël xale yi def leen ay nit yu nite parce que nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne alwashiya fadilatun lil washi walakinaha radilatun lil insaan nit warul rabe nit bu rabe ñu jéppi ko mais nit dafa war a nite nite nag ay valeur la lu ñuy inculquer ci nit ki daf ci am ñoo xam ne nag ci jàngalekat ñi dañoo am légalité d'être professeur mais dañoo am légitimité d'être professeur Oustaz Kaye ses diplômes lui permettent d'être un professeur oui mais dafa am ñoo yàlla moo leen teg loxo ne leen dem leen jàngale ci booy compter ñi ci yàlla boole na ko ci parce que jàngalekat da ngay dal jàngalekat da ngay nekk modèle jàngalekat da ngay nekk référence jàngalekat da ngay rafet jikko jàngalekat sa kaddu dafa war a jekk te yiw te jaar yoon kalima tayiba ka shajara tayiba asluha sabit wa farwaha fi sama kon nag mbokk Kolda nañ ci jàpp ñun ñëpp ñu bokk ànd defar ñun ñëpp ñu ànd taxawu xale yi ba bu ñu ñàkk dara ba bu ñu tumuranke dara loolu daal lañ bëggoon wax. ces secondes yooyu le temps que ñu construire lycée bu nag délocaliser leen ci biir CM bi mu nekk lu nga xamante ne jóge woon na ko kaw mais gis na ne loolu mooy woon solution mu adopté solution boobu loola moo indi la woyofaloon mbir ma ñu teg ci ñaari at lycée bu na pare ñu jël seconde yooyu ak seconde yu bees yi yóbbu fa loolu moo ma dugal ci biir éducation muy dox di dox ba El Azhar ñëw fekk ñu ci maternelle fekk ñuy mébét di am yaakaar ne suñu maternelle kat dañu ciy dugal arabe suñu maternelle kat dañu ciy dugal anglais ñu commencé ñu defar ñaari classe ci kaw mais yàlla mi dara teewul ñaari classe yooyu ñu yem ca amuñu moyen continuer la ñuy continuer la ñu bëggoon lañ doon nisër mais ci la ñuy ñëwee indil ñu liñ ñu indil ñun ñu ne donc ñun kat lii ñu indil mooy suñu mébét bi ñu doon mébét ak yaakaar bi ñu doon am yàlla indil nañu ko ci suñu ay tànk nañ ci jàpp. dama dégg léegi am ku fi wax mu ne mooy monsieur nan nu mu tudd toog waa Banteñeel danañ ci jàpp waa Banteñeel danañ ci jàpp. soit dit en passant man dama def 20 ans ci biir Banteñeel waa Banteñeel ma retraité waa Banteñeel woo ma ne expérience boobu kat dinaa ko continuer ci loolu ba tey jii ma di wax ak yéen maa ngi nekk di def ay production ci expérience pédagogique yooyu ma am noonu ci biir maternelle bi ak école yooyu pour bàyyi ko fi
ndax c'est comme ni ngeen koy waxee c'est inédit un vétérinaire bu dugg dans l'éducation donc loolu maa ngi ciy sàkku ñaan sëñ bi suñu borom àggaleel ñu ko ñu mën koo jël bàyyil ko pour la postérité. damay bañ a léegi ci tàmbali sëñ Moustapha Kaye di rafetlu taxawaayam lool ndax nit ku farlu la ku bëgg xam-xam la ku bëgg tasaare xam-xam la li tey yëpp bu dégg bëccëg mooy lu tasaare diine lislaam ak lu tasaare xam-xam rek kon kooku nañ ko ñaanal yàlla yàlla dëgëral ko toujours damay wax ne bu sëñ Mourtala ñëwaatoon tey ah dina ko décorer de ndax sëñ Mourtala àddina bépp mooy tasaare xam-xam ci mboolem doomi jullit yi fépp fu lislaam nekk rek léegi itam moom mooy tasaare xam-xam ma ñëw ba kër yi ne ay école yu bëree bëri ci biir réew mi ak bitim réew ay Amérique ay Italie boo dem foo xam ne rek yaakaar nañ ne ay doomi jullit taxawal na fa ne ay daara yoo xam ne kon ñoo ngi leen ñaanal yàlla gën a dëgëral taxawaay bi te di soññ parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fi seen doom ñoo fi nekk di leen xam nag mbir mi seen yëf la seen alal la nañ ci jàpp bu baax a baax ndax buñ ci jàppee rek dina jëm kanam ndax moom yéeneem moom sëñ Moussa weesu na foofu waaye yéen ñi nga xam ne yéen a koy gën a dimbale ndax bu ngeen jàppee mu jàpp rek lépp jëm kanam kon na ngeen ko góorgóor te xam ne école bi kat école waa Kolda la ndax la nga xam ne mooy magi Kolda yi ëllëg yi ak lay ña yor diine yi ëllëg ji ci xale yi lañ koy gën a séentoo ndax ñu ngi jàng loo xam ne buñ ko continuer rek ñu xam seen diine lañ doon xam seen àdduna te boo jàngee arab jàng français mën naa defar sa fii def sa fële sa tey suba ndax dana la defal xamal sa diine dana la xamal sa àdduna kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a jàpp bu baax rek ñoo ngi leen ñaanal yàlla gën a dëgëral école bi gën cee sotti barke lépp lu ñu fiy jàng rek képp ku fiy jàng yàlla yombal ko te saa ko ci mboolem jullit yi. Assietou Diallo. Assietou Diallo a une moyenne de 9,33. Elle est classée 3e. Et je demande à l'inspecteur Ndiaye de lui remettre le prix. Assietou. Monsieur Sow va lui remettre le prix. Monsieur Sow du CM Kolda 2. Il sera remis par Madame Cissé du lycée Bouna. Et je rappelle que la plus grande moyenne ici au CP, c'est 9,66. Dans toute chose, il y a toujours une sélection. Et c'est ce qui fait que c'est les toits de chaque